jërë ngeen jëf mbokk yi ànd gi ak Salam TV am nañu ci mbégte mu rëy tey nag seen mbokk Mame Mory Seye ñëwul ci taxaw seetlu waaye taxaw sant ak gërëm ak jaajëfal jëm ji nga xam moom di Pape Alé Niang moom la ñuy def di jëm joo xam ni Fallou Italiano wolof ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci sa liggéey bu rafet am solo ci sam réew waaye bitim réew tamit ñu ngi lay topp liggéey bi moo ngi rafet Fallou gàcce ngalaama bég nañ si yow lool. taxawlu gi nga taxawlu si Pape Alé Niang ni nga ko defee noonu la ko Salam TV gi war a defee noonu tamit la ko askanu Sénégal yëpp war a defee àndandoo ni ko Pape Alé Niang jërëjëf waaye àndandoo tamit bira sunu ay ñaan jëmale ci moom ndax sigil na boppam sagal na boppam ndax ba muy sonn ci njàng ba muy sonn ci gëstu pour réewum la woon te da ko wane bés bu nekk wane na nag ni kenn mënu kaa jënd Pape Alé Niang kenn amul njëgam wane na ni xam-xamam taam ak léppam askanam la koy jox loolu nag mi ngi ci saa su ne loolu nag ku mu séddu sa xol war ngaa xoolal sa diggante ak réew mi kuy saaga Pape Alé Niang wala nga koy ŋañ war ngaa xoolal sa diggante ak réew mi képp koo xam ne yaa ngi wax ne Pape Alé Niang di journaliste war ngaa xoolaat yow sa diggante ak réew mi war ngaa toog nga xalaat ba xam ne yow dara ci bëgg réew mi ngi ci sa xol am déet te yaakaar naa boo ko xoolee dara ni ko ci sa biir xol ci bëgg réew mi loolu ngay gis ndax jëmm ji bu dee nguur gii fi ne président Macky Sall ak ñi mu àndal buñ jàppee ni Pape Alé Niang da leen di xeex bés buñ fi jógee dañuy xam ne Pape Alé Niang xeexu leen waaye li nga xam ne moo ko ñor mooy réew mi baax askanam nekk si jàmm ñu teggi fitna ci kaw askan wi teggi naxaata ci kaw askan wi teggi waxu lu dul dëgg si kaw askan wi loolu moo ko ñor bi fi Abdoulaye Wade di nekk foofu la Pape Alé Niang nekkoon changé wul bi Macky Sall ñëwee foofu la nekk bu fi Macky Sall jógee foofu la Pape Alé Niang di nekk ba léegi muy taxaw askanam di leen wax li dëgg ci réew mi di wax ne démocratie daa war a ñoom kenn wuru cee laal dara fitna askanu Sénégal nirito wuñ ko bañ dëkkee di leen ko teg di jàpp nit ñi di tëj ay bakkan di rot ci anam yu doy waar lii daa war a jeex Pape Alé Niang fii la nekk ñu nuy néewal doole mu ànd ak ñoom jàkkaarloo ki yor doole yi di ko teg ki néew doole foofu la ne Sénégal nag li koy dal ci ñi mel ni Pape Alé Niang li ko ciy dal ñun askanu Sénégal laa wax de li ñuy dal ci ñi mel ni Pape Alé Niang dafa jéggi dayo dafa doy waar gi mu doy waar mooy dañoo militoon ñu xam leen te na ci seen wet saa su ne di leen ñaanal tamit suñu jàppee jëmm yu mel ni làq si kaso bi ñu àndandoo ñun ñëpp di wax ne nañu leen libéré ñu dellusiwaat ci suñu wet parce que dañ leen soxla seen place de kaso di ko wax waaye xool leen rek mbokk yi Pape Alé laa tànn de tey waaye bu ma jëlee Cheikh Bara su ma jëlee Cheikh Omar Diagne su ma jëlee Abdou Karim Gueye xurum xaax su ma jëlee ñu bare bari ñoo xam ne tey jii nii amuñu liberté tey jii nii ñu ngi leen jàpp làq jant bi te lan moo leen ko yóbbee xeexal askan woowu nag ñooy umpale jëmm yooyu noonu umpale yin boo xam ne sa sëñ bi dafa doy waar bari ñu laa xam daal dangaa baarali taal dangaa génn àdduna waaye ngay dund moom seen yoon ci sa dund yow te sa dund yëpp nga bu jël ko jox ko sa réew jox ko sa askan nangoo ñàkk lu bari ngir sa askan ne si jàmm sa réew doon réew bu am yokkute mu nekk réew boo xam ne ku nekk da si gis boppam li ñëpp bokk mu dem si ñëpp lii doon sa yitte nga ñàkk ci lu ne askan woowu tax ngay xeex ñoo lay seetaan wala ñoo lay saaga wala ñoo lay ŋàññi loolu mooy danga leen di xeexal ñu dina xeex loolu moo fi bëri Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum yàlla nañu ko bur yàlla gën a doolee fayal doon nañu ko wax nee na Sénégal réew mu naqaree dunde la réew la mu neex a deewee mooy sooy dund maanaam sa dund li ma wax léegi noonu lay demee maanaam lépp li nga jël si xam-xam ak temps jagleel ko sa askan dañ koy soppi ñoom ŋàññeel jëmale ko si yow soo deewee nag ñu ne ah kii la woon delluwaat ci sa ay vidéo delluwaat ci sa ay waxtaan naan muy kii ñun xamuñu ko woon waaye lu tax moom bi mu dund mënuñu ko woon xam
ba comme ni ko waxee Fallou Italiano wolof tudde Pape Alé Niang mii ay rue yu mag fii ci Dakar tudde ko ay monument place l'Obélisque mérito nañu tudde ko moom Pape Alé Niang mérito na ko Pape Alé Niang mbokk yi kii lanuy baaganteel kaso muy dem ak a ñëw ndax lan wax dëgg xeexal askanam jëmm ji di Pape Alé Niang ku dégg fan yi mooy bi muy jël soxna Ousmane Sonko bi muy jël maître Ngagne Demba Touré bi muy jël Juan Branco ñoom ñëpp fan yii nii xam nañu ni àndut ak wér-gu-yaramam loolu parce que moo ngi doog a génne kaso tey jii nii dafa waroon dem clinique dem foofu ñoo gën a toppatoo wér-gu-yaramam waaye mi ci terrain bi ngir néew a doole gi ñuy néew a doole doomi réew mi ñenn ci doomu réew mi ñu bàyyi ko ku ma am ndey gi ku ma amul ndey gi ci réew mi dakk moom si loolu lay dox ci loolu la ne moo tax boo déggee léeg-léegi ñenn ñi naan Pape Alé Niang de journaliste damay jaaxal trop yéen ñooñu koy wax te di ay te woy seen bopp ay journaliste yéen a nekkul ay journaliste waaye Pape Alé Niang ay journaliste la ñun xam nañ ko ñun ñi fi nekkal ñun askan bi ñun néew doole yi ñun ñi suñ kàddu suufee ñun xam nañ ne Pape Alé Niang journaliste la te bu fi nekku woon Lambaye ñëw Pape Alé Niang gàcce ngalaama jërëjëf bu dul woon yow ak ñu mel ni yow métier journalisme dañ koy suul ci réew mi démocratie dañ koy suul ci réew mi ndax gasal nañ leen pax ba pare ba am sax yenn journaliste yi jot a tàbbal am na fii ay journaliste yoo xam ne bu ñëwaat da ngeen gàcce sax da nga naan ñii lan leen seen réew jaral ñii fuñ ne ñii ñoom fi ñuy dund ak ñun fi ñuy dund daa bokkul wala lan moo xew man de wax dëgg yàlla am na ci ñu ni woy ay journaliste fii ma leen doon déglu démb ak di leen naw jërëjëf président Macky Sall jërëjëf tax na ñu xam nit ñooyu ñooy yéen genre nit waaw ñoom askan wi leen ñor wala seen bopp leen ñor ñun de xàmmee nañu loolu ràññee nañ ko lool ci jamono ba bu fi Macky Sall jóge woon sant nañu yàlla ci loolu mu ñu wan ci nit yooyu ñu doon woy ay journaliste askan wi ay journaliste ñu jaay neex baat ak am xam-xam ak bëri xam-xam ndekete duñu dara bi mu jiiti Pape Alé Niang xam ne am na lu ko métti lool ci réew mi nga xam ne moom mooy Sénégal ak ñi ko yor ni ñu ko yore ñi yore suñu alal ni ñu lu jiitee gëm na ne Pape Alé am na ci lu ko métti waaye am na lu ko métti lool tamit ci métti bi mu tànn ginnaaw bi mu jéejoo ci xam-xam muy journalisme gis na ni ay nit ñu koy fowe waroon génn dëgg wala nii lii mooy dëgg joxañu ñuy lee mooy fen defuñu loolu li ñuy dëkkee mooy nan ñu lii moom mooy dëgg te loolu dëgg lee ñu mooy fen te loolu mooy dëgg kon yéen ñooñu yéen a nekkul ay journaliste yéen war a xoolaat seen bopp bu baax xoolaat seen diggante ak réew mi xoolaat seen diggante ak askan wi te ngeen xam ne ba ngeen di tànn métier bii ngeen nekk boobu xamu leen woon ba xam Macky Sall dina nekk président Sénégal wala du ko nekk xamu leen ci woon dara tey suñu demee ba réew Sénégal li ci guute gi mu nekk loolu mooy dëgg réew Sénégal gii mu ngi si guuta ma xam ko nga xam ko yow réew moomu ñu jàpp doomu réew mi ñu bare ñu naan ay 1000 nangam personnes yoo xam ñi ngi si kaso bi réew moomu ñu naan lu toll ci 30 nangam personnes di ay ndaw seen bakkan ñàkk nañu ko ci ay manifestation réew moomu ñu wax lu bëri si alal yàqu na réew boobu ñu ne dañuy waaj ay élection fii 2024 te kenn xamul kan mooy candidat ak kurlu candidat léeragul ci bopp kenn kon réew moomu noonu lan moo fa des réew moom bu nekk si guutal ban réew moo nekk si guutal réew boobu noonu la ñuy wax ay waxi soble dañuy wax ay waxu laaj di ñu wax ay wax yoo xam ne sëñ bi ay yu kenn xamul léegi yéen ngeen ni ay journaliste ngeen bu ngeen doon ay journaliste def ni Pape Alé Niang sa réew jaral la ñu jàpp yóbbu kaso wax dëgg jaral la loolu wax dëgg jaral la yow sa wér-gu-yaram sax sooxe foofu la nekk doon tax na mënoon na ci bañ a yaakaar loolu parce que yaakaar na nit ñi mu ko seqal
ñoom egguñu woon foofu ci mën a jëflanteeg nit safaan rawatina koo xam ne am na fu mas a jaar ak yow ci tiraangam mais Pape Alé Niang parce que wax naa fii nii 2011 2012 Pape Alé Niang mi ngi woon si wetu suñu président bii fi nekk di wóor si turu Macky Sall mi ngi woon si wetam groupe Walfadjri mi ngi woon si wetu président Macky Sall ñu ànd loolu ànd ak moom jàkkaarloo Nguuru Wade di néewal doole Macky Sall boobu di néewal doole opposition bi di bëgg a nasaxal suñu démocratie ñu taxaw ni ko du ci dal Pape Alé Niang groupe Walfadjri gàcce ngalaama Babacar Touré Kewoulo gàcce ngalaama ak ñeneen suñu xel mi ngi si Babacar mi ngi si Cheikh Bara Ndiaye Abdou Karim Gueye Cheikh Omar Diagne ak képp koo xam ne détenu politique la Bassirou Diomaye Faye Fadilou Keita ñëpp bari nañ ak ñi nga xam ne ndeysaan siwuñu xëy na seen mbokk rek ñoo dox ak a wax ci nu ñu leen libéré waaye néewaa nga gis ci télévision wala rajo ñu tudd leen lii nag mooy Sénégal fii la suñu réew toog 2023 suñu réew fii la ne lu ñu bari xalaatul woon ne loolu dina am ñu ngi leen di gërëm di leen sant bu baax a baax mbokk yi nañ bàyyi xel bu baax a baax ci suñuy niti réew ñun ñii ñooy suñuy mbokk ñii ñooy suñuy xarit ñii ñooy suñuy am di jàmm ñii ñooy suñuy dëkkandoo ñii ñooy suñuy lépp def diir bu yàgg ci xam-xam yàlla dimbali leen ñu am ko tànn métier journalisme tànn taxaw ngir xeexal seen réew Pape Alé gàcce ngalaama mbokk yi li ñu daloon ci Sidi Lamine Niass bu ñu dal ci jëmm ji mbokk yi yéen ñi ñu bokkal réew mi mbokk yi ñu bokkal Afrique li ñu dal ci Sidi Lamine Niass bu mu ñu dal ci jëmm ji di Pape Alé Niang li ñu dal ci Imam Ndaw bu mu ñu dal si jëmm ji li ñu dal si ñeneen ak ñeneen si réew mi ñu jël seen lépp jox ko réew mi ñàkk lu bëri ngir réew mi ay nit topp leen ni leen li ngeen wax du ngeen ko fi waxee fi ngeen jëm du ngeen fa dem di leen tegal ay dëgg sërëx ba ñu génn àdduna ñuy doog a taxaw naan ndeke diw nii la toll woon ci xam-xam ndeke diw fii la toll woon ci xeexal réew mi ndeke diw li la ko réew mi jaraloon loolu bu ñu dalati mbokk yi ñu leen di gërëm bu baax a baax di leen sant jotaay la boo xam ne tey du taxaw seetlu waaye taxaw sant gërëm jërëjëfal Pape Alé Niang ni ko merci Pape Alé yal na la yàlla aar yal na la yàlla sàmm li nga bëggal sa réew yàlla na nga ko amee ni nga ko bëggee te fekk lépp mbokk yi ba beneen yoon incha allah